mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi tey ci àjjuma bi li gën a fës mooy asamaan si daanaka am nañ ay niir mais niir yooyu taxul mu am doole bu baax loolu nag ànd naag seddaay boo xam gën nañ ko ràññee ci guddi gi jëm ba ci fajar côté Fuuta bi jëm Bakel ba côté Matam foofu tàngaayu guddi bi wàññeeku na bu baax foofu sedd sax lañ fay gën a am ci guddi gi jëm ci fajar ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir nañ ko am par rapport ak démb niir yi daanaka tey la gën a bëri parce que niir yi nga xam day jógee ci géej gi mi ngi dugg bu baax ci réew mi dana nëbbu jant bi par yenn saay guddi gi tamit dina tax mu seddal tuuti seddaay guddi bi na ko xaw a yokk tuuti boole ci nag mbooyo moo xam ne mi ngi fi ba tey mi ngi commencé di laal côté bët gànnaar bi côté Fuuta bi di mas bët Saalum bi mën a laal tuuti ci digg réew mi tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool lu muy demee ci wàllu seddaay bi daanaka du demee noonu Ndakaaru parce que 20 degré ak juróom lay am moo gën a sax néew par rapport ak li ñuy am ci digg réew mi parce que côté Casamance 20 degré la ñuy am ba 10 degré juróom-ñeent fële ci Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi 20 degré benn 20 degré ñaar la ñuy am ci côté Ndar na am 10 degré juróom-ñeent 20 degré ñu am ko Podor mais gox-goxaan yi nga xam ne mooy gën a sedd ci guddi gi mooy côté penku réew mi ak bët gànnaaru réew mi diggante Linguère Kaffrine foofu na am 10 degré ak juróom benn bu ñu nee ba Tambacounda tamit foofu na am 10 degré ak juróom benn naka Kédougou mais seddaay bi dina gën a am doole fële ca Bakel mu am 10 degré ak juróom donc fajar gi jëm ci guddi gi jëm ci fajar foofu na sedd lool fële ca Bakel jëm ca Matam tam am 10 degré ak juróom ñaar bu ñu nee ba ci bëccëg bi nag ñu xool tàngaay bi nga xam ne moom la ñu amandi ba tey nu muy demee Ndakaaru tàngaay bi na wàññeeku tuuti parce que dem 30 degré la amoon ba 30 degré benn bi ñu doon li ñuy xaar mooy 20 degré ak juróom-ñeent 30 degré ak juróom-ñaar ñu am ko fële ca Thiès 30 degré ñaar ñu am ko Mbour diggante Thiès ak Mbour tàngaay bi xaw naa yokk tuuti parce que Thiès mooy gën a tàng ci bëccëg gi pour tey Casamance bi 30 degré juróom nañu am ba 30 degré juróom benn ak asamaan soo xam par yenn saay mu am ay niir par yenn saay tam jant bi fenk bu baax bu ñu demee ba côté Ndar na am 30 degré juróom-ñett diggante Ndar ak Louga foofu na xaw a tàng tuuti parce que côté waaxi Ndakaaru yi foofu mooy gën a sedd bu ñu demee ba ci penk bi nag foofu tamit tàngaay bi na xaw a commencé am as tuuti mu mel ni Kaffrine ba Tambacounda foofu 40 degré la ñu am Kaffrine Tambacounda ñu am fa 40 degré benn 30 degré juróom-ñeent ñu am ko ci kaw diggante Linguère Matam ba Podor 40 degré ñu am ko Bakel ak 30 degré juróom ñu am ko fële ci Kédougou asamaan soo xam dina fenk bu baax ci wàllu jant bi donc mbokk yi loolu la ñu indi loon tey mais nag tey ci àjjuma dañ def ab taxaw seetlu xool dayinu taw bi ci Sénégal nu mu demee bu ñu demee ba ci fanweeri fan ak benn ci weeru octobre maanaam nawet bi jeex ñu xool taw bi di wàcc Sénégal yëpp ci wàllu ndox nu mu day bu ñu xoolee carte bi carte Sénégal la bu ñu demee ba ci mboq bi mooy fi gën a néew maanaam fu di mel ni Richard Toll foofu moo gën a néew parce que ñaari téeméeri millimètres rek la am mais lu mboq li na am diggante 4 téeméeri millimètres am nañ ko ci côté Ferlo bi ba côté Lac de Guiers jëm Ndar bu ñu wàccee tuuti diggante Lac de Guiers ba côté Linguère maanaam bande Ferlo bi am na 4 téeméeri millimètres ba juróom benn téeméeri millimètres donc taw bi xaw naa am doole lool Ndakaaru moo ëpp tuuti parce que Ndakaaru na am juróom benn téeméeri millimètres ba juróom-ñett téeméeri millimètres maanaam bande bu verte bi bu xaw a leer bi moom mooy daynu millimètre bi nga xam moom la ñu am ba Matam Bakel foofu moo xaw a dolloo tuuti ba ak Ndakaaru bu ñu wàccee tuuti ci Saalum bi tamit foofu daanaka am nañu juróom-ñett téeméeri millimètres ba junni millimètres démb waxoon nañ leen ni Fatick amoon na junni millimètres yooyu nañ ko amaat côté Fatick bi donc taw bi junni millimètres yi nga xam ne nañ ko doon am ci côté Casamance bi yéeg na tuuti parce que mën nañ ko am ba ci Saalum bi jëm Ndoukoumane jëm ba ci Tambacounda bu ñu wàccee tuuti ci côté Kédougou nag ren taw bi demeewul noonu parce que taw bi Kédougou jamono ji daan na fekk mu xaw a am ay junni millimètres ak ñaar téeméer lu tegal mais diggante junni millimètres la am ak junni millimètres ak ñaar téeméer foofu ci Kédougou boo ñu xoolee ci côté Casamance moo gën a am doole parce que foofu am na junni millimètres ak ñeenti téeméer ba junni millimètres ak juróom-ñett téeméer lu tegal bu ñu xoolee bande bu bleu bi maanaam côté Goudomp ba côté Cap Skirring foofu moom moo gën a am doole ci taw ren ci Sénégal parce que am na junni millimètres ak juróom-ñett téeméer ci wàllu ndox donc loolu rek day mandargaal ni ren ji taw bi am na doole bu baax a baax ci ba Casamance bi am na doole tamit côté Fatick bi am doole côté Ndakaaru bi donc loolu ab taxaw seetlu rek bu ñu indi doon Sénégal yi di leen jox ndig daje ba suba ak jàmm di ngeen fàtte nag dem ci suñu page YouTube ak Twitter pour ay information yoo xam dañ ko mën a yeesalaat bu baax maa ngi leen di daje ba suba ak jàmm di leen wax ñu fanaan jàmm